Jaañ Oumy génn lii nii lii ko xool nga ko bu baax ba xàmmee nga ko su fi ñëwatee di ma seet nee ko nekkuma fi dégg nga li ma wax bu baax nekkuma fi Oh là là. Mais ana Maïmouna. Mais où est Maïmouna? Oh la belle. Ça va. Dama la indiloon ndekki li quoi. Li yàpp bees la sànq la ñu rek damay bañ mu sedd quoi na dafa indi. En plus kontaan naa je suis fier de toi si dégg naa ces nouvelles quoi. Mais nit kenn du ko may ku mu bëggul. Mais ni ma bëggee noonu laa la bëggee. boo ma bëggee 10 man bëgg naa la 20. Mbadji Fala baal ma ngir yàlla ak yonent bi yàpp suba teel man dama cee aayu dara yaa ngi dégg ba pare dugg bi ak génn bi ci kër gi ci boppam muy commencé di ma perturber ma bëgg nga may ma temps ma réfléchir bu baax sama xel dellu si waat dégg nga baal ma ci wax. mais même li añoo la mais mun naa la woo est-ce que je peux appeler hein? Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Soxna si. Ça va Moussa. naka waa kër gi. sant bu baax alhamdulilah. ñu ngi fanaan. sant bu baax alhamdulilah. alhamdulilah. mbaa lépp jàmm daal. sant bu baax. alhamdulilah. xaaral ma may la café. ah déedéet jaru ko man ka dama doon xëy nii nga woo ma ci yoon bi. dëgg la kay. ma jëmoon magasin. dëgg la mbaa jàmm. jàmm la kay Moussa boo gisee na ma wow la tey jii mbiru Fodé moo tax. ndax wax dëgg yàlla Fodé man musuma bëgganteeg moom. moom mooy insister di bëgg ñu ñaañu nobante ndax Fodé fii ci kër gi daaru moo ko fi doon indi dem na ba ci biir mu commencé naan man la nopp te xam nga ne loolu rafetul te mënta nekk dem na ba léegi sama diggante ak daara muy commencé indi ñagas-ñagas te loolu lépp Fodé moo ko waral te man nag bëgguma benn problème Fodé di ko indi ci sama diggante ak daara ndax lu mënta nekk yaa ngi dégg léegi nag dafa commencé ëppal di wax ay waxi takk te yow loolu lépp leer na la te man daa am koo xamante ne waxante naa ak moom ba pare jox ko sama kàddu moom laa bëgg te incha allah bu yàlla. yow ban Fodé ngay wax.
Fodé man laa wax bu lu Fodé sa xarit. Fodé sama mos. waaw. gis nga moo nekk nii dama woo nii. soxna si man magum jëmm la te kilifa laa nag Fodé saa buñ mësaan jóge magasin mu ne fii lay ñëw reer si. fan lay reer see. yenn saa yi sax mu ne day fanaan. astafurlaa. Fodé mosul reer si kër gi mosul fee fanaan de. baax na waaye nag naka jekk ba ma la xool Fodé mii nga xam ne àndul waaye lii moo mën a am waay lii rek moo mën a am sama xel mi yàgg na cee jaxasoo sa diggante Fodé noo xel nangu maa ngi lii moom nii rek la mën a dem bis bu ne ma bàyyi ci xel waaye nii rek la mën a dem te nga baal ma nag gis nga bis bu ma njëkkee teg sama tànk ci diggu kër gi xool la bu baax laa xam ne noo boo Fodé xaalisam mën a waaw kay waaye nag lii rek moo mën a nekk. allo. allo Raga ñu nanga def. yow fan yii yëpp maa ngi lay woo nangu woo jël sa téléphone yow tamit. lu xew mbaa jàmm. dafa am loo xam ne xëjuma ci kilifa la. xoolal lu waaw kay xoolal li nga wax yëpp dëgg la man sax loolu noonu moo taxoon ma bëgg nga ñëw ci kër ñu waxtaan ci. waxtu bu dee geesu daa fa ñëw baax na. waa dinaa la xaar. jërëjëf. waa kay jërëjëf bu subaa jàmm. ah soo yaay toog. nde place balaa jaar fekkuma la. ñu ne ma yaay bi. waaw fi laa toog si. loo jëlee fële. dem naa ba ñëw de. waaye nag la ma fa jëlee daana neexu ci. dara baax. waa jàmm. mu ne nee na yow daara moo la fa daan indi nga dem ba mu neex la nga wëlbati ko ci moom. loolu ñëpp xam nañ comme ça. nee na moom nobu la musulaa nopp te du la nopp man nag doom day li bettu ma de li moom bettu ma bis biñ fa njëkkee ànd ma xool ndaw si bu baax wëlbati ko ne la jàkk bët laa xam ne sa xaalis kepp la nopp waaye ndaw si nobu la sama doom day nga nag li ma lay xelal daal mooy nga ba ko dem seeti leneen. Moussa kan moo wax ji may mun a sama mos. Moussa yow bi nga demee ci kër ga loo fa wax. amul dara. waxoo fa dara. dara amul dara. Moussa ñaata lañu ànd ci kër gi. waaw d'accord. ah yow kañ gis nga teraanga yi ma may daan defar yëpp. foofu dama naan dem sa ba fay fanaan. Moussa yow mi am na loo fa wax. Moussa bett nga ma nag bett nga ma lool. yow Moussa lu tax nga teg ma bët lan la. yow di biñ nekkee xale ba léegi Moussa danga maa teg bët te man xaw ma lan la. yow Moussa ñaata yoon nga fi labat muy yàqu xam nga ko léegi man may labat nga bëgg maa yàqal bu dee li ngay jaay duy jar tam man teguma la loolu Moussa man li ma am yàlla moom ko may gis nga nag yow bàyyi la yow moo gën a yomb foofu bàyyi mooy mun a yow may sa buy yàq nga yow nga defar Moussa
bu dee nag nii nga nar a def boo ànd ak sëñ bi di yàq nga bañ a dem bett nga ma trop nag. ana kii ah wuy ma kaay dama ci wàññi defar na café bu tàng ba wañax na box ba wañax bu ko yàqal de na jaral dem gaaw dem loxo mën na ko kuli ajee ko su xol bi ndaa teel bu ma la gisul xaw laa rey muy mun a aan Fodé Sarr tàqalikoo leen ni safara caas gaynde ak nit ku ragal ci biir àll ah xajal moos na ca def sa reer di ngeen séparé xol bi ndaa teel su ma la gisul xaw laa rey xol bi ndaa teel xol bi ndaa teel jaañaar ci loolu am sa tante kenn nekk fi yow mi laa soxla woon taxawal xool ko mu ngi neex deret ba dee yaa ngi muuñ rek neex deret waaw li la dig de kun ko dig moom nga xaat takk rek ak xew gën nga say patron demiñ de nii la Oumy toogal ñu waxtaan Oumy Diagne toogal ñu waxtaan mujj wuy ma man waxuma yow leen lu dul ci wàllu takk gi fan nga toll ci mbirum xew mi ah Oumy Diagne xew mi damaa bëgg nga ñu jublu ci nu mu gën a gaawee yaa ne woon sa tante dina waxtaan ak sa bàjjen ak sa ñoom nijaay waxtaan nañ ba pare xanaa xaw ma kuy def lu baax danga ciy gaaw balaa cadd ci dugub bu soobee yàlla dina la xewal xew mu rëy ana mbër xaalis bi mu la joxoon Oumy xaalis bi dajale lépp nga teg ko sama loxo amal confiance ci man dinaa la ko xewal xew mu riis ndax sa tante ji moom lan la ndeyale te kun ko ndeyale man lan ko ndeyale yaa ngi dégg jublu ma ci leen lu defal la lu baax waxtaan nga ak sa tante mi lu ngeen waxtaan yéen ñaan ba waxtaan ngeen ba déggoo lu mu la wax xam naa ne waxu la dara moom maa yor garab ba maa koy jot ci eggale léegi def ma ñëw bu soobee yàlla doom day xamul lu muy nelaw xamul ni ñi doon nelaw ñu yeewu doon na leen boole doom day bu ñu kii lu ko dal yow xew mi ma yendu doo jël téej ma yan la xew yenu lan xew mi man xew Oumy Diagne waaye nan ngay dëkkee nit di ko maye ñun ndayale la ko nga naan ban xew ah comprendre ca leen no def nga nan ca dem kaa ñu gisee xam nga dañuy wóor waaye bii daje di nan de li ma la wax déggoo ko dina ne ay rabam mooy bañ xew toogal ma wax la sa tante ji rab jee bañ xew dina yàq sa xew mi loo ci mën na nga ko ci def waaw jugal nga jugal nga may moo dama Oumy yaa ngi jeex de bëggeewu ma ko nii de naanal ay doom balaa xew mi commencé nga diw sa tëstani baax jànq préparé kii defar ko mu jonga ma ñu wut beneen jànq moom nga bàyyi ko mu noppaliku dañuy pare xew mi doom de yow tamit di xam naa li ma la wax ci naan la sangul sa jàmm la bëgg yow ñun ñaata xew lan fi yaakaar rek mu ese fukki xew ak juróom-ñett bu nu préparé ba jàpp bis ba rek xew ma am ndog Oumy Diagne ñëw nar a relever défi du nu jàpp ci xewam mii ngir yàlla yow xam nga ni dangaa yàgg am jom danga koo judduwaale bi nga nekkee liir nga commencé joxe ndawtal muy dëgg la mës ngaa joxe 1000 francs wala 2000 du ñooy ànd ci xew yi 5000 10 000 20 000 jëm kaw loolu bu ñu la ko fayee sa néegu ndey ju xanaa moom ndawtal yi léegi commerce la bii nañ ci profité waaw yow wax naa xamoo ci xew yi la ñuy tabax kër yi
di ci yóbbu seen yaay màkk di ci yóbbu seen papa màkk. yii nag waaw waaw ñii di ci jënd oto nit ñi léegi fayatul ndawtal danoo ñàkk jom il faut nga woote xew rek ñu doog la koo fay nan ko rëyal. doo ma dimbali daara ngir yàlla ak yonent bi ak waxee xew. waaw baax na waaw. Ça fan la rek fii la ñu jëm. ci kaw wala suuf. première. may mu ne. boo dem nekk na teggin ko. ah. mënoon naa xool feneen. ah. bi nga xoolee penk daa war a xool sow. loolu. xool kat am taal bi waaye rus naa loolu waay rus naa loolu may dem waay xamul ñàkk waay wuy ma sa démb yaa Fodé nan la mujjee. yow wax nga dëgg yow Fodé xoolal maa ngi ko doon fàtte sax fii toj na démb. mujje Fodé daal naka laa tëll rek mu crise cardiaque di jadd nii. ma di ko wis ndox. crise kontaan. bëgg kay fee toj na mujje. kon foofu neexoon na. maa la ko wax xam nga Fodé moom ici ñaari couple bu ñuy ànd il faut ñu varier ay ici. Fodé dafa teey dal. man ma ñëw indi rëbb bi rek defal ko greffage bi. génn fii sëlëx di ko lam sala ko bii. dégg loolu. maa la ko wax. kon de foofu neexoon na. foofu neex. man lii laa bëgg. Fodé ci sensé la lex yi rëy nii mu commencé. na lex yi lan neex. gëmewu ko woon man it foogewu ma woon loolu moom man xam naa ne dafa juumoon daal moom daal nee na bëgg na ma ci xolam ba gëmewu ma moom. naka jekk ma xam ne Fodé laa bëgg. démb toj nañ bi saraba li ci gën a neex nag. laaj ma nu ma koy wooyee léegi. noo koy wooyee léegi. tur bi laa changé. turu Fodé. Fodé bi ma dagg ko. dëgg nan ko bébé fou. bébé fou. muy bëgg di happiness. niir ko restaurant ba toj na génn. laaj bi la yeggee alam na ko gën a may coy. alhamdulilah rabbil alamin. dëgg la mooy jàmm gannaaw ay jàmm. man lii rek laa di dublu ngeen nekk ci jàmm. dëgg la sa xol dafa rafet. di nga xam nga ni dangaa baax. di bax a xexi. dégg bax a xee di bax a xexi wuti mbaa xeen. dégg xanaa xam nga. fii moom toj na laa la. allo sëñ si Tafa waaw man la Diop waaw sama mbir mi dafa commencé gën a jaxasoo de waaw mbiru ndaw si waaw li ma waxoon kañ noonu laa ko defee woon maa ngi fay ñëw nii maa ngi fay ñëw. doom day xew mi nañ ci wax man xam naa ne yow xam nga sama jikko man jubloo ma ci xew mi dara sa intérêt rek laa la bëgg ak xale bii doom day déedéet il bàyyi li nga def il faut ñu wax ci xew mi man xam naa li ma la wax tamit taal bu taw tàkk bool bu ne nga koy uppee sëyam bii fexeel mu rëy bokk ci sëy yenn tudd ci aras gën a rëy ci sëy yi ñu taal lamp yi fay sondeel yépp ku fa tisooli ñu ne la yaaram kala ndaw talee di jooy yi nga siggil ko ah doom day sa gémmiñ xasoon na sa doom ndey la ko baax nga trop mais xew mi loo ci mën a mbaax ça va ça va très bien. Voilà, mignon. Ça va. Doom day. Daaro ça va dama la bëgg a laaj quoi. Badiane na mais lu xew. dara. mais man dama correctul wala qu'est-ce qu'il y a. kan yow. non wala man je ne suis pas aimable.
aimable maanaam. dama sopplu wala qu'est-ce qu'il y a. yow da ngaa bëgg a bul magum sopplu. et puis tu sais que man mon cœur est plein. plein. si. mais yow da nga ne woon dootoo jooy da nga koy gérer. gëree nga. parce que man mënatuma ko gérer. da nga jooy. non mënatuma ko gérer quoi parce que lu fees tuur. waaw na tuuru jooy. non. je l'aime et puis mënatuma ko gérer. Mbaye wuy ma Mbaye arrêté sa jooy ma expliqué la yow da ngaa comprendre yow may mun a yow rek la bëgg nga nekk fii di jooy. da la ko wax. wax na ma ko kay. il faut qu'on parle sérieusement elle t'a dit que elle m'aime. mën la avant ngaa ñëw rek elle t'a dit elle t'aime avant ngaa ñëw fii doon toog moom elle t'a dit moom kii dafa stressé wu. xam nga bonam bii toog fii kii reetaan rek. la bonne. Oumy Ndiaye. ouais. moom la ñuy maye. benn mbër a koy takk yaa ngi dégg may mun a lan ko ndayele xew mi lépp ci boppam lan ko teg ndayele moom xam nga ne yaa yor lépp dangaa war a def fi mu toll nii 2 millions genn wàll sax xeeb na ko. yaa ngi dégg te yorul xaalis sànq ñu toog proposé naa ko sax ni ko Mbaye Diop bëgg na la mu ne dama koo yërëm li mu may jox dafa bëri daal dama koo bëgg. bu ma yërëm. moo ko wax de. man bëgg naa ko. et puis man graaw donc dinaa leen joxe sama participation. waaw loolu dina ma dinaa leen jox yàpp. dinaa leen jox nag jox leen xaalis. Mbaye Diop yàpp xaalis bee ñu gën a nag bi mbër la mbër ni mu toll lay jëndee dina jënd nag bi kii koy tag yow xaalis bi boo mënee doubler millions yi dina ma neex. yow sax xaar mais kontaan naa ci yow ah. merci beaucoup man dama laa bëgg. kontaan naa ci yow. jërëjëf dama laa bëgg billaahi Mbaye Diop. kan moom lii. da nga seddal sama xol. dëgg la. di jën ci ndox mu sedd waaw. 30 000 ndox mu sedd. mais. glace laa ciy jënd wala frigo doo koy jëgal sa part merci merci beaucoup. mais bëgg naa ko trop quoi. Mbaye Diop moom moo la gën a bëgg. non. yow bi muy génn gisoo ci batu bi mu def mooy sottam. Bonsoir. Faye. Ça va ah Faye Birame benn baax Faye. Ça va ça va bien. Azan yow namoon nan la di. Ça va man. Azan yow moom gën nga fi mbiri mbaa du dara. non non liggéey bi moo xaw a bëri rek. loolu moom jàmm la. sinon ça va. ça va bien. ani May. May mu ci biir. ok waaw. Rak ça va. ça va grand frère. ça va bien. mais grand yow da nga ma waxoon bàyyi nga fii quoi. non t'inquiète Rak la ma la waxoon rek. seulement j'étais dans les parages doon seet sama benn collègue ne xaar ma dugg fi mu kon da ngay dem nii léegi tout de suite parce que. dès maintenant. il m'attend. ok. D'ailleurs ça j'ai pas beaucoup de temps. non Azan Faye resté yow Mbaye Diop sa laaj bi daa jàppalul de. léegi lan la kii kër gi këram la yow. non c'est pas grave. Azan Faye déedéet. su may ñëwee ne ko jaaroon naa. ëpp naa def toogal kër gi sa kër Mbaye Diop yooyu nit la li ngay laaj na Azan Faye taxawal na wax la. may mën a yóbbante woon na ma ci yow. waaw yaa ngi dégg. nee na fu ma la gis par hasard rek matière bi xale la ko. dafa am xew mu rëy xew mu ngand ci biir kër gi. kii toog fii tey ubbilaate di ree rek. xam nga ko. la bonne la. laa bon daa mujj a tudd bon kooku laa baax laa la. dañ koy maye. takk gu rëy ci biir kër gi. mu léegi nag ñu ndayale ko may mun a. mu war caa joxe 3 millions jàpp 4 ba 5. ma ne ko nag. am nga ay góor nag ku ne participer. mais man waxoon naa di man dinaa joxe. di joxe mënoo joxe lépp dangay joxe sa morom joxe bul téye loxo Azan na ca daal. d'accord y a pas de problème. seulement tey dama liggéeyul mais suba su ma wàccee dinaa fi jaar def sama participation. ok waaw loolu dinañu ne. d'accord mais grand. waaw kon nag fi jaar suba. non dama koy yóbbante. boo fi ñëwaat. non c'est sûr. c'est sûr ah. c'est sûr waay. bul forcer baaxul bul forcer bàyyi ko mu ñëw. yow xanaa bala ngaa fobeere bale ba pare xoolal pose pied yi danga ko war a fëgg ba mu set
nit mën naa génn ci mbedd mi dëgg micro la basil da kook dikk mu takk fii mu wàll nit ki feebar. jëlal yi waay nga fëgg ko nii may wax ngay wane ay ongle di pose ay ongle nan ngay liggéey di pose ay ongle fëggal ba mu set fëggal nga dindi valet bi yëkkatil yëpp nga fëgg ko. maaleykum salaam jëlal bale gi nga bale. Oumy Diagne nan ngay jële raak di ko balee te muy fobeere kaay demal nga jële bale gi gaawal. la mu tax kër goo yendu rek yore sa lañ sa rek nekk jéegu lañ sa dig corote rek aka dagati yow kii min daan du jàmm daan sa doole la ba pare yow yaa ko embauché da koy manipuler comme téléphone nit kenn du ko toog ba jot xolam ñàkk nga classe trop ba pare li ci gën a neex sax mooy kii dañ koy maye maa yor cumbukaayam defatul lenn damay embauché beneen jànq moom mu toog di émaillé ko fu dënnu mu jël muy torturé boppam. yow xam nga li ma la yëgal aw ma ak yow benn correspondance duma sa morom nee naa la duma lekk gone di ma yërndu damaa bëgg na nga épingle say membre génn bay nga fajob sedd daa ko yoo neexu ngont nag xam fa ngay fanaanee ko gën. doom day waaye doom day xanaa nekk ci kër gi yow yaa ngi fii di toj wuy ma fii yaa ko fi hébergé mu ñëw na la parce que mu ngi dugg maa ngi génn muy rentré may sotti loolay faral Oumy Diagne indi bale gi gaawal nga indi bale gi. kii moom maa ngi gouvernante bi maa fi ne Oumy Diagne gaawal. yaa ngi koy dégg du dégg nga ko li muy wax noonu jàpp doomu jàmm di ko tóoti de yaa ngi koy dégg lenn laa lay xamal man ak maman Aïssa mënuñu bokk kër gi man ak yow ñoo ko bokk appartement bii waaw da ngay dil di indi may dil di indi damaa bëgg bu ñu fiy dugal nit ñu segg ko comme café sax mais da ngay jékki-jékki rentre yomb na dégg nga loolu mu koy wax yëpp xam nga kii nawleem la kii ñuy waaj a maye mu war a toog xàppi nga xam ne kun dig takk sa stress day bari bu ma sonal yaa ngi dégg takk jotewul ak liggéey dara bàyyi Oumy Diagne mu liggéey liggéeyam maman Aïssa suñu yaay la lii muy def dara nekku ci sa jaaxle naa de sëñ bi dama koy woo mu sonn muy sonn rek xam nga lan la man daal sama bopp ubbi na. nga koy war a lu jëm. waaw. loolu moom depuis kañ. te bi nga jógee kër may mun a ba léegi dama koy woo mu sonné ba lu yàgg sax. xam ne day jàpp rek. jim faa yegg. gis nga vitre bi ni mel nii ngeen di def bu leen di nit fay di xaalisam ngeen war ko liggéey bu baax liggéey bu bon ngeen koy liggéeyal te ku leen fayul ngeen indil koy problème. waaye ndaw sàmm muy ubbi léegi di tëj. koy seet. muy yaa ngi dégg. maa ngi naam. kii ko muy seet. Oumy lay seet bay seet. waaleykum salaam. ay waay salaam. surtout ñu ngi koo dagg de sa ëpp la mu jeex. may. naam maman Aïssa. doog ma dem marché. dangaa bëgg a dem marché. waaw damay togg. loo bëgg a togg. suppu yeer. suppière dangaa juum de vraiment nga ko jox suppière kii kay supp nag lay togg wala suppu ñay. yow xanaa déggoo li ma la wax nee naa la mënoo tee ba raaj poccal di nga toj kaan yi. ricce ba de fii laay toog mënoo ci dara. boo mu nee dañ ciy rij ba de boo fi ràccee ma dee fi kii de bu fi ràccee ma dese def billaahi wallaahi kon ko man li ma ci metti kii am ganu personnalité rek mu leen di romb di vaillé fii bu ko tuddee nag ma rey ko buy tudd Oumy Diagne na ko rey mbër ñëw waaw kon ko loo xamul kañ lay jeex boo ca nekkee na neex ña nga ca de alhamdulilah mbër mii dëggal na boppam de lii laa bëgg ci góor bu waxee rek da cay gaaw waaw waaw Oumy Diagne yow lu si nga jub ñaan ko moom tooga rek Oumy Diagne moo ko tey yow tee rek doo ma xam Oumy Diagne mbër nga am ganu mbër boo ko amee danga koy teral surtout ku la bëgg bàyyi kër yëpp ñëw ci yow Oumy Diagne lu la dal kii jógee entraînement doo ko teral dama jox ko ndékki mu ndékki ba suur gaawal mu jël demal waañ ba jëlal mburu ya fa nekk yëpp jox ko mu lekk ba suur ah noonu la ah doom day
salaamaaleykum. sëñ bi. waaw. moom rek. tàngaay bi. ma ne nag tàngaay bi. tàngaay la foo de yàpp climatiseur la dafa sedd guy sedd guy maa dara. sëñ bi man sama kii mbiru yóbbante ma moom fi mu ñëw. kii kenn mi fa yóbbante de yóbbante bi ma la waxoon ci mbiru soxna si ak Moussa. mbiru sama kii boobu sama yóbbante. Fodé bett nga ma lool. bett nga ma lool Fodé. defoon naa ne fépp fu ma teg sama bët de danga ko danga xool feneen. Fodé mbaa danga may topp. léegi si mbirum soxna si ma la doon wax mooy may yaa Moussa. waroon na kooku daanaka sama soxna la. lépp def nañ ko. taal bi day yem ci taal bi Fodé. sëñ bi jaarale wu leen kër yi. Fodé day tax di jaawale kër. waaw léegi nu ñuy def. nu ñuy def laa ci mbirum soxna si. Fodé fi mu ne damaa xaw jàpp tuuti. dinaa dem ba suba dinaa la woo. dinaa dem ba suba. sëriñ kat bu taalibeem bëggee dara da cee war a taxaw. rawat na li nga xam ne farata la. moom maa la gën a soxla foofu. Alaaji. dama lay wax Alaaji. Alaaji ma yaakaaroon ne yaa ngi dox ci yéen. Fodé xaw nekk tubaab si seen. amul sëriñ de. Fodé mi alxuraan de. ak taalibe ak am taalibe laa ci yemal. ok bër yaa ngi ci jàmm ça va wuy ma yanu ko tuxa dem dañuy yëgoo mbër kaa ñu waxtaan yaa ngi dégg yaa ngi jub xew mu rëy te kii ngay gis nii mooy lépp Oumy Diagne moom lañ ko ndeyale première nday man daanaka maay deuxième nday bi yaa ngi dégg mu bëgg nag bis bi nga waajal ko bu baax ñun nag kii lu mu gàtt gàtt doom du denc nga lu toll 3,5 millions man mi denc naa 500,000 ah kon yow xam nga waroo des gannaaw ndax yaa xewle te mbër xewu mbër du tuut bis du tuuti borom lay tollool de mbaa gànnaa yu nga denc nga. waaw dajale naa 2 millions. 2 millions. waaw c'est bon 2 millions. waaw 2 millions. dolli ko mbër wutal loo ci dolli xewu mbër la dangay am ay nit. Gàlla Moussa Dioum laa jógee nii ak Gàlla Mourlo nii sax. Papa Sow. Mourlo mel ni. yii loolu kon dina neex. Jess dina ñëw Yanda dina ñëw. muy jël. dafa war a toj. day toj. incha allah man mii xewaleur lan ma tuddee daaw xewaleur xew rek laa mën a organiser. tegal lépp ci sama loxo jox ma xaalis ma gérer xew mi toj. waaw léegi nag li ci des mooy sa mbirum combat foo ci toll. waaw waxtaan naa sama sëy nee na woon ndam la na Fallou Fall. di nga ko di nga am mu ne ndam li na Fallou Fall. waaw dégg nga loolu. nee na woon ndam rek. yow ndam rek ci xew mi la ndam li di commencé. merci beaucoup mais nag na nga entraîné bu baax a baax. waaw kontaan na. mbër kër gi sa kër la dégg nga heure bu la neexee ñëw. yow ko lañ buñu kër. dinañ ko yor. xajatu fi wax na dëgg boorul ka dem. dégg nga lii njaabu mbër jànq jëlal njaabu mbër ak kaan bi am nan goro mbër baax na ku xamul xamoo doom day loo waxati. yow war nga ko ne denc naa 3 millions mu tege damaa denc dencuma dara yow tamit. xanaa xamoon ni ragal du jam guy yàmbaara koy jam ah ñàkk koo denc te ak denc ko benn la dañ koy wuti. wuti fan. carte wuti ko du xam nga ko dañu koy wuti ci góor ñeeg nu ko mën a amee toogaay jeex na nan dugg ci dil bi xëcc góor ñi ku ne indi sa participation ci xew mi
fii la ñuy jaaree tekki ba faw ba moytul Europe la ñuy mujjee xew mi jeex na ñun ñaan ñu àndandoo dem leen demee maa ngi yow ah. yow daal loolu gis nga xew dinaa ko jël incha allah bés ni ki tey def ko sama xew ndey ji ndeyoo. déggoo li ma la programme sax boo ko amee te defoo ci publicité ba ca war doo am ay njëriñ xew mi nañ ko jël en charge Sénégal yi ko. yow daal sama kay ak sama fooy laa yor képp ku ma fàtte. ñu bind bis nañ ko bind bis. maaleykum salaam. bébé foo. kaay egsi kaay ñëwal. toogal ndeysaan. naw naa la. yaa ngi ci jàpp. alhamdulilah rabbil alamin. nii nga def. ndeysaan kontaan naa. yow fi nga ndowaatee. xaaral ma bàyyi leen ngeen wax. d'accord. bébé foo. comment tu le fais? Merci. affaire na trop. yaa ngi ci jàpp. namu naa la. sànq rek mën a mun a ñu ngi wax say wax kat. daay ndekete yow koo tudd rek léegi gis ko. dëgg la. am may café. café waaw am benn problème. Yàlla tàkkale ak daal yàlla tàkkale ak daal. mais canal bi ubbeekoon na sama diggante mu ubbeekoon na.